ñu ngi leen di. maa ngi leen di fay. waaw la mën a jàpp ci audience bi actuellement. waaw xam nga audience su Cour suprême du audience yoo xam day bëri wax parce que audience sur Cour suprême c'est une audience écrite mooy lépp loo xam ne fi da nga ko fi wax wala nga def ko fi lu ñuy bind la ba pare te li ñu doon bind lépp bind na ko fii soo fi ñëwee rek da ngay gàttal looloo tax du yàgg donc lu ñu waroon wax nañ ko. léegi Cour suprême nee na dogalam su midi jotee la koy wax donc ñu ngi xaarandi ba midi jot ñu xam lan la dogal may wax ne man de xaw ma lañ lay dogal waaye am naa sañ-sañ wax ne xel dina tey non pas que wóoluwuma leen wóolu naa leen parce que muy Cour suprême àdduna bi bés bu ñu toogatee ba wóoluwuñu Cour suprême àdduna day tukki kon mënuñu leen bañ a wóolu suñu àndee ci li ñu def dinañu leen wóolu suñu àndul ñoom ci li ñu nar a def dinañu leen wóolu waaye xel dina tey li tax xel dina tey mooy bés bi Cour suprême waxee ne tey la ñuy war a dogal ci affaire yu mairie bi dañu ko wax rek préfet ci dogalu gouvernement convoqué conseil municipal ba ñu convoqué conseil municipal ñun ñu ñëw li ñu yoon may ñu def ko ñëw gis premier président Cour suprême ne ko réunion boobu nañ ko dakkal bés bi Cour suprême di daje bés boobu la conseil municipal di daje ñu nekk fii di werante lan moo war a am te su bés boobaa su Cour suprême woon bindoon ne na fi réunion bi yem fa lay réunion bi yem kon Cour suprême moo doon kilifa gi doo jël kàddu gi nga jébbal ko kilifa gi waxagul nga dogal te kilifa bi li nga dogal mën na ko dakkal teewul ñu def ko ba pare ngeen gis la ci am lépp ñu fal maire bu ñuy fal maire Cour suprême waxagul donte ne Cour suprême yàq ko waaye waxagul respect ak orma mooy soo jëlee ngay laaj sa kilifa di wax nga xaar ba sa kilifa wax ba pare mel na ni soo waxee te xaaroo sa kilifa wa ilaa faale woo sa kilifa wa ilaa wóor na la ne sa kilifa du def leneen du li nga bëgg moo tax ma ni moo tax déedéet xanaa danga dul déglu man est-ce que man ñi am naa sañ-sañ est-ce que man avocat est-ce que man mën naa wax Cour suprême complice bul ma wax loolu li ma waxuma loolu dañuy wax loolu dañu lu ñu wax nee naa leen su ma àndee ci li ñu def wóolu naa leen su ma àndul ci li ñu def wóolu naa leen am naa sañ-sañ ànd ci li ñu def am naa sañ-sañ nag amit ñu pare ma ne ànduma ci li ñu def waaye ce n'est pas parce que ànduma ci li ñu def ko wóoluwuma leen dañu ne ñu loolu dañ ci déggoo ba pare balaa ñuy demaat waxaat leneen donc wóolu naa leen mën naa ci ànd wala mënuma waaye nag sama xel dafa tey ndax ni nga xam ne moom la administration doxalee ak ni nga xam moom la gouvernement bi doxalee looloo teyal sama xel ndax loolu dafa mel ni li ñuy wax passage en force or am na nu muy demee passage en force soo ko defee ba pare dina jafe nga dellu ci ginnaaw. Ce que je voulais dire nous sommes devant la Cour suprême. Et devant la Cour suprême, la procédure est écrite. Elle n'est pas orale. Et les intervenants sont autorisés à faire des observations orales pour résumer ce qu'ils ont écrit. Donc la présence des avocats et leur prise de parole n'est pas nécessaire. On s'en rapporte à ce qui a été écrit. C'est pourquoi les audiences de la Cour suprême ne sont pas des audiences de long débat, c'est des audiences très courtes. Et la Cour suprême a décidé de délibérer à midi. En ce qui me concerne, l'essentiel a été dit et écrit, et que la décision relève de la Cour suprême, même si fondamentalement nous avons des craintes. Les craintes que nous avons sont liées d'une certaine façon au comportement à la fois du conseil municipal, de l'administration, et j'allais dire à la pression que l'État a exercée
que l'administration, le gouvernement ont exercé sur le conseil municipal. Pendant que la Cour suprême était saisie d'une procédure d'urgence, le conseil municipal s'était réuni et pendant que la Cour suprême, disons, le conseil désigné délibérait, au même moment, le conseil municipal a élu un maire. Étant entendu que le conseiller désigné en procédure d'urgence avait la possibilité d'annuler et d'interdire cette réunion, la décence et le respect auraient voulu d'attendre la décision du conseil rapporteur. J'ajoute que c'est après la publication par le greffe de la Cour suprême de la date d'aujourd'hui pour la tenue de l'audience que le conseil municipal a été convoqué. On avait la désagréable sensation qu'il y avait une course de vitesse contre la Cour suprême. Et c'est là qui fait qu'en définitive, nous avons des craintes. En tout cas, tout en ayant confiance à la Cour suprême, ce passage en force de l'État me semble aller mal avec une décision de la Cour suprême qui nous serait favorable. Merci. Merci. Merci, maître. rek doon joxe rendez-vous mu amoon